xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ca Kaolack ab vigile de banque ak doomu benn notable ñoom ñi de ñoo nekk ci bopp ab réseau bu mag bu yëngu ci wàllum mbirum borom ñaari tur yi ci ay mineurs. section de recherche bu Kaolack daan nay daaneel ab réseau de présumés homosexuels daal di impliqué ñaari mineur ak ab vigile boo xam ne jamono ji dafa nekk en fuite. L'affaire aux ramifications troublantes a éclaté au grand jour le 21 avril 2026 ginnaaw bi nga xamee ni ab tentative de viol moo am ci ab xale boo xam ni amagul fukki at ak ñett ci ab adolescent boo xam ni moins de 18 ans la daal di am moo bëggoon amal lu ne mel. bu ñu sukkandiku ci information exclusive yu Seneweb bis boobee EMU Thiam daan nay présenté wu ca section de recherche de la légion de gendarmerie de Kaolack ngir porter plainte contre ki ñu wax Emou Gueye, élève en classe de 5e et fils d'un délégué de quartier. fee ci boppam nag daal di ay fee yu grave lool mise en cause bi nag moom mi daal nañ koy fekk mu def yaramu neen ci néegu S Thiam, mineur de moins de 13 ans, par la tante de cette dernière. S Thiam, attiré par le bruit des ventilateurs en faisant éruption dans la pièce, elle a découvert avec horreur Emou Gueye moom mii nag daal mu nar a commettre ab acte sexuel sur l'enfant couché sur le ventre. Elle a aussitôt crié au secours. Emou Gueye l'a bousculé et a pris la fuite, abandonnant ses chaussures sur les lieux. aveux yi nag ay aveux yu accablantes daan na ci am, des mises en cause interpellées et placées en garde à vue. Emou Gueye daan na wedd mbir yi ginnaaw mu daal di reconnaître sans ambages en présence de sa sœur. Il a admis entretenir des relations sexuelles avec le vigile à Sow, qu'il dit avoir rencontré sur la route en allant à la plage, ainsi qu'avec Ndiaye, beneen mineur boo xam ne moins de 18 ans la am, habitant le même quartier. ba tey moom mii daan na cité parmi ses victimes les enfants NW et BN, âgés respectivement de 12 et 13 ans, qu'il aurait menacé de violence bu fekkee dañoo révéler li nga xam ni moom moo xew ci seen diggante. ci beneen côté bi Ndiaye ñu doon koy déglu en présence de son grand frère daan na avoué avoir entretenu des relations sexuelles avec Emou Gueye une seule fois, précisant que c'est ce dernier qui s'est jeté sur lui. maanaam kon moom mu daal di àgg ci kawam. témoignage yi nag victimes yi ak les témoins, victime bii di S Thiam daan na déclaré devant sa mère que c'est Ndiaye qui avait incité Emou Gueye à le conduire dans sa chambre sous prétexte de lui rendre visite. Une fois dans la pièce, Emou Gueye l'a forcé se coucher sur le lit. maanaam kon daal di koy forcé ngir mu tëdd ci laal bi, ginnaaw ba mu daal di koy dindi pantalon. Seule l'intervention providentielle de sa tante moom mi moo tax kon lim naroon amal ci kawam àggul. ñaari xale yi nga xam moo di NW ak BND ñoom ñaar nag daal nañ confirmer que ni Emou Gueye dugaloon na leen séparément dans sa chambre. ñoom ñi ñëpp nag mu daal di àgg ci seen kaw, maanaam def ak ñoom kon li ñuy wax ay acte contre nature. exploitation wala expertise médicale yi nag daal nay corroborer fait yi. Les expertises médicales réalisées au centre hospitalier Aladji Ibrahima Niass de Kaolack daan nañu apporter éléments déterminants. L'examen clinique de Emou Gueye a révélé une légère fissuration anale ainsi qu'une fissure anale ancienne en voie de cicatrisation, corroborant les déclarations des témoins et des victimes. Le test VIH effectué sur les mises en cause est revenu négatif. maanaam kon xool nañ ndax am nañ doomu jàngoro wala déet, waaye nag kenn amu ko ci. Au terme de l'enquête, Emou Gueye et Ndiaye, âgés environ 16 ans, ont été conduits ce vendredi 24 avril devant le procureur Abbas Yaya Wane, chef du parquet du Saloum, près le tribunal de grande instance de Kaolack. ñi leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, mise en danger de la vie d'autrui, ainsi que tentative de viol sur la personne de S Thiam, mineur de moins de 13 ans. Le professeur Madiama Fall moom mi day daan nay wax ni am na lu ko bett lool par l'arrestation de Souleymane Fatou Ndaw, impliqué dans une affaire présumée d'acte contre nature. Mi ngi affirmé nag daal situation boobee choqué na ay collègues am yëpp. L'un des éléments qui travaille avec nous a été arrêté dans le cadre de cette affaire. Cela nous a tous choqués, mes collègues et moi, a-t-il déclaré. Le professeur Fall moom mi nag daal daan nay préciser que ni personne au sein de la rédaction de Malikia TV n'était informé des faits susceptibles de mettre en cause l'intéressé
mun nag maa ngi rassurer les téléspectateurs, personne n'était au courant de cela à Malikia TV maanaam kon mi nga xam ne ci chaîne bi moom lii xew kenn yëgu ko fa woon di ñaa ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.